waa ji ab professeur la Rufisque. professeur d'anglais bi dafa am soxna. bi mu amee soxna ñu am benn bant bu jigéen. ndeysaan. atub nag 2015 nee na ci lañu divorcé. ñoom ñaar boobu doom ji mi ngi am 5 ans. naturellement comme jigéen la mu bàyyi doom ji mu ñibbi ak yaay ji nag ba mu ñibbee kër papam la ñibbi mais yaayu ndaw sax booba faatu na wujju yaayam moo fa nekk. ak papam ak ay doomu baayam bi mu ñëwee indi doom bi quelque temps moom ndaw si mu faatu. yaayu xale bu jigéen bi ci boppam. moo faatu. xale bi nag desee maamam bu góor ak jabaru maam ja nag bokkut ak xale bi dara. jabaru maam ja waaw. jabaru maam ja. ak maam ju góor ja. ñoo dese xale ba. waaw. waa ji ba mu leen laajee doom ji. maam ju góor ji ne ko duñ la ko delloo. jamono dox maam ju góor ji nekkatul. wujju yaayu xale ba maamam wujjam. nga xam ne bokkut ak xale bi dara. moo jàpp xale bi ŋànk ci. téye ne du ko jox papa ji. te mère boobu bokkut ak xale bi dara. kalaame ne ko tribunal kalaame ko fépp ban jox papa ji dëgg. waaw alaaji jour bi nga xam ne nag ci la waroon mère bi waroon indi xale bi. police pour delloo ko papa ji. ndax mère ba dañ koo mujj tëj 2 mois prison. mujj ko sax tëdd. foofu nag la ñu indee benn enquête bu jóge ci AEMO. AEMO ni. ba tey révélé wuñ li am ci enquête bi ndax papa ji nee na joxuñu ko kayit gi. enquête boobu nag moo tax policiers yi ne ko. finalement doom ji daal mënuñu la ko jox. yaa ngi dégg. moom baay ji yorul doom ji mère ba bokkut ak xale bi dara fi mu toll nii moo yor garde xale bi. tey jii mooy man dama am benn problème bu nekk au niveau du tribunal d'instance de Rufisque depuis 2019 précisément depuis le 23 août 2019 dossier bi daal nii la demee en avril 2015 dama divorcé ak sama femme bi ñuy divorcé boobu am nañ doom bu jigéen bu am 5 ans mu nekk un divorce par consentement mutuel man maa bind ci kayitu divorce bi ne man bàyyi naa xale bi ak yaayam bi ñu demee ba 2019 yaayu xale bi sama yaayu doom bi génn àdduna noonu ñu dëj bi passé ba mu mbiri commencé si ba sedd muy yónnee seen kër pour ne sama doom ji nga xam ne man maa ne woon maa ko bàyyee ak yaayam dama bëgg tey jii ñu jox ma ko ma yoral ko sama bopp papa ndaw si maanaam maamu sama doom bu góor maamam bu góor taxaw ne xale bi du dem bi loolu amee ma ne comme dëkk bi am na yoon dem tribunal le 23 août 2019 l'a déposé une requête au niveau du tribunal de Rufisque pour ñu réviser la garde de ma fille mu nekk procédure bu gudd nag bari ay péripéties mais duma ci def benn commentaire je m'en tiens strictement à la procédure 23 août 2019 ba le 19 novembre 2020 le juge bi yoroon dossier bi door a statuer fekk ci diggante bi paa bi taxawoon opposé wu moom sax dafa mujjee faatu moom it dafa génn àdduna bi gom génne àdduna juge bi si lay door a jugé bi mu jugé effectivement mu confier ma la garde de ma fille bi mu amee ma delluwaat kër paa bi mooy sama doom fi mu nekk pour ne leen damay jëlaat sama doom yoon jox na ma kayit nee na ma jëlal sa doom mu am nag ñetteelu jabaru paa bi nga xam ne jurul sama jabar bi gaañu bokkul ak moom dara jabaru papaam rek la woon donc kooku moo nekk ci kër ga tey moo yor sama doom maanaam ki yor sama doom bokkul ak moom dara dafa sëy si woon kër maamam rek kooku moo téye sama doom bi ñu yóbboo kayit gi ne leen yoon nen nañu jox xale bi papaam ndaw si taxaw ne xale bi du dem bi mu demee noonu après man jël huissier bi dem yónnee fa ndaw si ne di joxe xale bi ñu signifié ko décision de justice bi ndaw si ne di joxe xale bi huissier bi ne ma nañ ko may une deuxième chance def ko sommation ndaw si ne di joxe xale bi ba tey huissier bi ne ma léegi dañuy demander l'assistance de la police bi ñu demander l'assistance de la police ñu adressé demande bi au commissariat central de Dakar au mois de décembre la mu imputé ko au commissariat central de Rufisque. waaw mais ndaw si entre dans tout ça moom lan la avancé comme quoi li koy tax mu téye doom ji ne du ko joxe. waaw moom day li mu wax nee nañu xale bi foofu la xam foofu la màggee foofu la miin donc du ñu bàyyi xale bi mu jóge ci environnement boobu te xale bi bi muy jógee ci man fi ma dëkkoon fii ci Mbaaw ci presque 5 bu Mbaaw foofu laa dëkkoon villa 198 bi mu jógee ci man di jëm ci foofu boobu am na juróomi at. nii noonu la xamoon na la bu baax. dama ne ci presque 5 bu Mbaaw villa 198 laa dëkkoon samay dëkkandoo yi dëkk foofu ñoom ñëpp xam nañ ma sama diggante ak sama doom man maa ko yor man la xam ñi koy xëccoo tey jii nii ak ñi ci dugal seen loxo bi may sonn di boot di laab di raxas di yóbbu école
di firi di sang boobu ñoom ñëpp xamuma leen woon gisuma leen woon tey jii nag mën nañ ko xëccoo ak papaam mais booba gisuñu leen léegi tey ndaw si bañ na di joxe xale bi ñu demandé l'assistance de la police ma dem ànd ak huissier bi commissaire recevoir ñu ne ñu effectivement imputation bi egsi na ñoom ils vont faire le nécessaire ne ma léegi dañuy convoquer ndaw si yor sama doom comme xale bi dañ bëgguñu muy nekk ay xëccoo te bëgguñu ko traumatiser affaire police ak yooyu dañuy convoquer ndaw si ndax bu ñëwee ñu wax ak moom si njëkk ak teraanga mu indi xale bi bu ko defulee nag ñu door a xool leneen bi ñu convoquer ndaw si man bi maa yóbbul convocation bi chef de quartier bi ñu ko convoqué bi ndaw si ñëwee ndaw si ne dafa ànd ak benn avocat commissaire central ma dem bureau moo demee daf ma ne demal nga gis sama collaborateur commissaire adjoint bi kooku moo recevoir ndaw si moo ko entendre demal nga gis ko ma demee gis le commissaire adjoint toog mu ne ma waaw monsieur Diallo ndaw si ñëw na fi entendre nañ mais bi muy ñëw dafa ànd ak benn avocat commissaire adjoint bi ne ma textuellement l'avocat nous a demandé de ne pas exécuter la décision parce que la présidente du tribunal d'instance de Rufisque a l'intention d'annuler le jugement bi ma ko waxee ça m'a fait rire quoi ma ne ko mais commissaire defe naa ne day ñun ci mbiru yoon la ñu nekk ak droit ak justice te foofu moom yaakaar naa ne ay nous a demandé à l'intention yooyu du loolu mooy doxal droit mooy doxal justice moom ay acte la ak ay signature ak ay date mu ne ma waaw ñoom présenté wu ñu fi dara mais daal comme noonu la demee bon ñun on préfère ne pas agir ma ne ko waaw d'accord man su ma génnee fii dinaa adressé wu à qui de droit ma génn dem bi ma génn demee après ma waxtaan ci ak nit mu yebal ma ne ma da ngay dem ci procureur nga waxtaan ak moom bi ma ñëwee seet si procureur waxtaan ak moom expliquer que dossier bi yëpp nu mu demee fi mu toll mu ne ma da ngay porter plainte vraiment muy le procureur de Rufisque mu wan ma professionnalisme ak impartialité mu ne ma yoon may na la nga porter plainte pour non représentation d'enfants effectivement ma def loolu ma porter plainte pour non représentation d'enfants mieux ma jël un avocat sama avocat constitué wu def une citation directe à la dame ñu dem enrôler dossier bi ba jour jugement bi femme bi le tribunal condamné ko à 2 mois de prison ferme et à 1 million de francs de dommages et intérêts bu ma war a fay ba pare ñu restituer xale bi à son père sama avocat jël huissier yónnee ko kër ndaw si mu notifier ko jugement ndaw si continuer taxaw ne xale bi du dem bi huissier bi génnee woo ma wax ma loolu ne ma ndaw si day nee na xale bi du fi jóge ma ne ko waa d'accord ñëwal bi mu ñëwee man ma bind procureur bu Tëngéej expliquer ko lépp ni mu demee bi mu jotee sama lettre mu woolu ma mu ñëw mu laaj ma dossier bi nu mu demee ma waxaat ko li mu demee mu laajaat ma élément dossier bi ma joxaat ko élément constitutif du dossier mu jox ma un soit transmis ne ma demal police bi ma demee police je vois le commissaire mu recevoir ma dans son bureau génne dossier bi ne ma effectivement le procureur de Rufisque nous a donné des instructions pour la présentation de l'enfant à son père léegi da ngay dem nga gis un de mes collaborateurs moom la mooy yor dossier bi moo la koy gérer demal gis kooku bi ma demee si kooku wax ma la même chose li ma commissaire wax dans son bureau ne ma effectivement le procureur nous a donné des instructions pour ñu jëli xale bi léegi dama lay jox convocation nga yóbbul ko ndaw si ngeen ñëw le 14 octobre